Ndeysaan 4e combat baa ngi noonu Mbaye Feugeula laa ngi noonu si moom di fecc Mbaye Feugeula laa ngi noonu keroog wax na jël dem ne ko mbar du xees mbar da ko ñuul kuku daal di ñaaw jël dem ne ko di nga xam ni lamb moo ma booleeg yow maa la mën te maa la dàq bëre waaye nee naa la arbitre yi su tëjee barrière yi yéen ñaar kese de si digg géej gi arbitre baa ngi xool ki nga xamante ne mooy jël dem xool nañ Mbaye Feugeula pare nañ arbitre bi woo na leen ñu ngi wax ak ñoom coup de sifflet moo leen di boole coup de sifflet moo leen di tàqale nee na leen coup de sifflet moo leen di boole coup de sifflet moo leen di tàqale Mbaye Feugeula ngeen jàkkaar loolu waaye jël dem moo féete moo leen woon ginnaaw ndeysaan ñaari mbër yaa ngi noonu arbitre baa ngi wax ak moom nee na ko li mu takk féete ko boor nee na ko li nga takk na féete ko boor mu ngi noonu jël dem ak Mbaye Feugeula arbitre baa ngi wax ak ñoom ba tey jël dem ak Mbaye Feugeula jël dem Mbaye Feugeula jël dem mu ngi Mbaye Feugeula am na lu mu sóoli noonu technique bu sànnara la jël dem pare na ndeysaan arbitre bi sifflé mi ngi waaj a sifflé arbitre baa ngi noonu taxaw di ko xaar arbitre baa ngi taxaw di ko xaar nee na ko pare nga ay ca arbitre bi sifflé na arbitre bi sifflé na 4e combat bi Mbaye Feugeula moom ngeen jàkkaarlool jël dem moo leen woon ginnaaw Mbaye Feugeula door na jël dem fayu Mbaye Feugeula door na jël dem fayul Mbaye Feugeula ak jël dem Mbaye Feugeula ak jël dem door fayu hee jël na ko lan moo xew lan moo xew lan moo xew jeex na 4 appuis daan na ni 4 appuis am na hee jël dem daan na ko jël dem daan na ko wala lan hee jël dem a ngi noonu jël dem a ngi noonu la ilaha illallah xoolal lii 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 muy noonu ñëwal lii la ilaha illallah nee na xale la daa am doole xale la daa am doole ndeysaan xoolal lii xoolal lii xoolal lii xoolal lii mais dafa mel ni jël nga dem. waaw man sama tur laa wuyoo sama lamb du yàgg jël rek dem. mais ñëwul ne lan nga bëree ak moom. avant tout damay sant yàlla bu baax di sant yàlla bu baax di sant yàlla bu baax mënuñu dara yàlla lépp yàlla la di sant sama yaay bu baax di sant sama papa bu baax a baax gis naa ñaan yegg si na di sant waa croisement gu ñaan di sant waa Grand Médine bu baax a baax a baax di sant waa Gelor suma dëkk aw ma seen fay gis naa niñ ma taxawoo barke Serigne Saliou Mbacké damaa kontaan billaahi. mais ñëwal ñu ci li nga xamante ne noonu nga bëree. sa waay dafa ñëwoon pour jéem ma nax woo ma ci xeex te gëmu ko pour bëree mu ne daf maa door ku mu yaakaar ne pour moom damay ñëw pour xeexam ma tax ko xaar mu ñëw ma max ko mu daal. mais jëli bi xaaroon nga ko. déggu ma jëli bi xaaroon nga ko. non jëli dafa yomb sa man bu gën a rëy bi yàlla na préparé quoi wóor na yàlla bi dafa yomb si man. arbitre bu leen woo. billaahi wallaahi dama yaakaaroon bëri waat lu ñuy wax. léegi nga daan foo jëm. waaw dara ñi ma war a bëri xam nañ seen bopp. instant yii man nekkatuma mbër bu ndaw man mbër bu mag laa damay mobiliser comme ni gars yi di mobiliser laay mobiliser. bi mooy sa ñaari combat. bi mooy sama 4e combat. waaw 3 victoires benn défaite. dëgg la kon instant bi jot na ma gars yi déggoo bu baax ma dem ci champion yi. dëgg la mais mbooloo bii nii nga indi la. barke Serigne Sall xaw ma lan la deful ma leen dara dañoo baax rek aw ma seen fay suñ dëgg ay kaar ñoo fa jóge su ma bëree instant bii. billahi walaay waa croisement ngu ñaan waa Gelor aw ma seen fay gis naa ñaan yi egsi nañ waa Grand Médine maa ngi leen di sant bu baax di sant Aba waa MPS Aba maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di sant waa Grand Médine di sant Dame sama grand frère Dame victoire bi Dame laa ko may barke Serigne Sall aw ma fayam dafa sonn ci combat bi yëpp gërëm laa ko préparé 4 mois sama lépp moo ko seere Dame barke alxuraan victoire yow laa ko may. am na solo aw ma fayam ñu lay jaajëf.